Lily, avec Lily, jusqu'à la mort. Ah, bu lañu soral, boy bi la mu yor mo neex, bu lañu soral. Dimbali ak Lily Dior. Lily Dior nan la fi rafet, Lily Dior leppam c'est artificiel, wénam c'est pas naturel, tatam c'est pas naturel. Xale bu jigen bi ñaawna, yeminam bu yabaral gi, man xale bu jigen mënuma ka supporter kanamam bi melni geminu crocodile. Man ya Instagram. Am na lu wax mu sala Instagram dama ko ni kene Cheikh Mbaye ko sama bay daay ngani Instagram ko wone ak jigen ko yakko go kon Cheikh Abdou Diom sama galat tok na leg nu may def ko mako am Instagram soro leg soro oh naw si ni la def Instagram do ni yef sa yi mi def ma am lu bonni ha naw si da bax sax wuy ba comme leg bu beugé salar yef bonom yi mi def ni Instagram direct toma Instagram leg c'est yakuna way bugu na ma yertu yu borom yi tout do ra teud